sono Senegal. Iwa me sa wa mafia ba yere ñu paré rek paré lañ ko def affaire du yomb la dañ koy géré affaire mom ñu dañ koy mom du yomb non la nak ñun lu metti metti dinañ géré xaaliss bi yeen paré len bëgg len affaire xaaliss mo amul problème ñu dinañ ko géré wala ñom yeen paré len rek yeen essay so xolé warna té ben 500000 xawma 450000 ah non non mën nañ ci japp avant 4 jours non parce que tay mom baax non demé tan légui dara du manké waaw légui dara du manké ñu japp avant 4 jours té dinañ déssé xaalif paré len rek fa la té bu yéne ñëw nak ñen téla ñëw quoi voilà non la nak ñen téla ñëw ñen ñëw ñen téla ñëw téla ñëw wala ma waji adena fënel fé wallahi yéna avérikay mom tay mom ko nga paré ngén rek ñu kay mom paré nañ bi yag après soxna ci am paré ñen na ñu condamnation né ba ñu la gëna ko ñu doon ci ay ngaax yu paré len rek da sé xarit bobu non ba mi ngi paré mom tamit ñu mi ngi dem da ngay wora na nga dëgg dé ko paré na bi yaa waaw mu gëna ñu soxna fuma ras mon ami nepp jam ça va ba cool sa wa xarit bi la ko ni ya nani bay ya jam cool ni ra billah hein tan ke dara cool ni bay ma yak wax nga jam dama la soxlon quoi ah billah dama soxla billah dama la soxla ya yo ya ko sin waxtan ma yak waxtan yo ya waxtan yo ma ngol yo ma me gan cool ni boy bi ka la jige ni boy sam ta la jige billah ma jappel sama yaa boy ngir yalla xarit essence yo kessa la yaakar boy yaas mëna japp cham boy loolu yëpp dëgg la même man essence ni xam nga yow sama xarit nga xaaliss ñu boole même man essence fi téwuma fi dara loolu moy problème ba lay wax ni boy dara na la ci jappal boy japp ci rek boy loolu mëna japp boy bëgg na boy japp ci rek cham essence man ni la dama la waxe dëgg téwuma fi dara xarit yow mëna yow xaaliss ñu boole wala ne dama ligënd rek yalla baxna man tax ma ana fuma ni jënd après mën na am ma ma yor do ko la jëlé xaj boy cham boy dina li jënd lool metti cham cham boy japp ci boy ci wër la yaa lool dina ci japp da nga jëm ma ban boy ma lay bay ma dem am ñu ci sëñu dana dana Allo, c'est bon. Allo, c'est bon. Allo, c'est bon. Oui, c'est bon. Oh, c'est bon. C'est bon. Oh,
sunu Senegal en dole wo xol ñu xam wo len wa wo len allo mais yeene ñu xara fa len toll ni wa yeene ñu ñoo ak galen galen ñu dem sa yeene ñu xara wa baana ñu len xara alu ya fuñ tole ñu ne mu fi ne ñi ñew de ñi ñew wa lolay ñu ñom ñoo wara ñew bay ñi yo la ko affaire bi yomb nak de amul noel noel la billahi wa noel nit noel ba xamé noel yo noel de lekil amul noel wala dama ñoo neeg ni sa ñi ci jamm kay ay yak ñende bobu de ñoo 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 isa ay nak togay amul xol wo len sen xarit bi rek am ala sama telephone nga wo ko wo len sen xarit bi mu gam allo wa soxna sa ba paré nga légui ñu dem wa baxna wa ñëwul légui légui ñu dem dégg wa baxna do ñu ñëw wa baax na gaaw mé na gaaw ñëw nak do gaaw dé sama jaam rek ñen dama ñëw da xari wax ana lu muy def mon ron sol ya rahma mon na duñ tarël fi dé duñ tarël fi dé wa na gaaw ñëw na gaaw quoi sa né wara dem mais sa yeen paré nga nak lepp rek wa ñu kay mo paré nañ bi ya wa sa ma condamne wala mi ngi ni la men mo nek ni sa mo nek sona ya jam ya jam ya jam ba ba wa nañ dem isa to ga amul wa amul sey hana sey amel wa wa me ras gañu nga nefri tawal and jigen def seni bu ñak kan na bay dem nga am ba ya ras mu nga gañ tamit dañuy dem na fa tejire wa fa tejire yenna bu yo la na woni sa wa man di tande fat la de mom do wëral fe liggé fo dem ci tande fat mom do wëral am ma tande fat liggé la na outal wa ba am nga amna kay amna de ho yaangi lu nga def ni lu rafel la mais nak da lu meul bëgg na yaangi sa compte sang avant na la ci xaliss gis nga ko ha legi nak da lu meul bëgg wax naw yo sama rak nga ma ñoo bokk nday ak baay yaay deg te yo xam nga sama ya lu ñu yare man nak essence dombu gor la dama bëgg nga nek fi ci kër bi dama bëgg genn nak am luma dem li jënd taxawal naw naw togal fi ci kër gi yaa ngi liggéey be ñu la ideal mu nga ci am dara yaa ngi sama yaay han ful lañu yaré han ngor jom nangoo liggéey yaa ngi dégg essence nga la bëgg nga tok fi ci kër gi han xaj monsieur mu nga ci téé bas kanam yaa ngi dem tombe fe nga liggéey ne buñ la ci joxé dara mom mo tolu ko ci may dem na damay genn nak xamuguma nak fa lay dem mais nga la bëgg nabu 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 deng na yaa nga dem rek sax man bo dem bay ma rek xawma kenn ku dëd ya nabu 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 nga dem rek nabu deng na la yalla nabu xawma kenn ku dëd ya nabu deng na la yalla sama yalla nek la ma ma dem sama dem sama dem Senegal Fimo sunu Senegal Emma ngodumuri abalam jotta do muñ na ranan
wala wala non sir sama hadis rek la jël ci duma la nuyu sax non non amul je borom boutique bama lewé ba légui place sa gissatu mala essay dama down sama khalis la soxal ay jalla buma def ni sama khalis la soxal essay client lu ñew lacc manalan amul parce que dama down sama khalis la soxal wala ma fay bouger sama khalis bi mako jox sama khalis ay borom buma def ni sax jours ba sama mag ñew ba sama mag ñew sama kñ lay ñew sama xaalit la soxla nga jox même une semaine mayu malako fi bu mu fi joggé sama xaalit mo def ni ma sama yaay ñew joxuma sama xaalit la soxla dama daan man sama xaalit la soxla joxma sama no do no ayla ko fone kon No. Ti bala mo fe djige sama xalid di ngay yor nga o meun nga yor wala web web yor na yor nga web da da ñal la yor nga ne 70000 waaw jox ma sa numéro jëlal 70 Senegal Ablay ba waaw xol na message bi ñewna eh 100000 da joom de wala non jëlal la graw non man djegol de non graw djoro ko rek graw man djegol li kay bagage la def jëm di def fi moy sunu Senegal fi moy sunu Senegal boy
boy lolou yepp deug la même man essay ni xam nga yow sama xarit nga xaliss ni boole même man essay fi teewuma fi dara lolou moy problème wala wax ni boy dara na la ci jappal boy japp ci rek boole mu na japp boy bëgg na boy japp ci rek jam essay man ni ñaar dama la waxe deug teewuma fi dara xarit yow man nga xaliss ni boole wala nga dama ligënd rek yalla baxna man tax ma amé fuma ligënd après mu na am ma ma yor do ko la jëlé xaliss boy jam boy dina li jënd lolou metti Cham boy japp ci boy ci wër la yaaka lool dina ci japp dama jël baana boy maay baay maay dem am ñu ko seenu walé jay ñu appare ras bo maay won xaaliss bi ras bal ma ax boy ñak rek boy ligéde boy sama yaa bu mu fébéré boy yaakaaru ma ci kenn ma yaakaar la boy sama xarit mo ñoo boy laal la boy xaaliss bo ndekete yoon nga wax dama baña jox boy da bu gisee nonu ceg ak boy cham jam boy sama mbokk sa boy dem ma laaj len parce que xamna ñu mel ak sama yaay ak sama fami ba ba ñepp nga nek sama xarit boy ak ñaxam lu waral dafa bari boy cham boy ñoo def ma ni boy dama ñaxa xam rek barki alquran kay ya mu ne boy boy cham boy yoy res bal ma ax cham boy nagare boy yoy cham boy sama yaay boy fever boy 200 000 boy pour ma fatku boy comme essay xaliss ko mo ko jox essay kon sama mu dund boy mais cham boy chatte bro bal ma ax xamna luma def ni li yon ndax mané yo suñu xarito xaliss waru ci dugg yo xam nga ni xaliss warul xati digënde man dama juumon rek xamna yalla ko dogalé ni mais boy bro buñ fatu ni boy yalla juugé fi bo dëkk ba ñoo fi ni boy da papa sa yaay baal ma ñoo fi ni dakaru ñaay day def na ko suñu non yalla boy ngay andal ay fi sa papa lañ te ñoom fi ni lañ dëkk dakaru ñaay bi ni luñ bëgg suba ba ngoon seen papa dañ ciy dox mais essay sa papa sa yaay ñu ngi dëkk ba toog di la xaar pour nga ñëw indil leen teral leen am nga ay rakku jigéen am nga ay rakku góor boy ñu ñëw defaru ñaay fi ni wara góor góoru boy yóbbal leen mais boy ñu ñëw fi ni boy di def yëpp ñaq fay dañ boy bro ñu mën nekk ni yëpp à chaque fois dañ baal ñedd boy baal ma rek li mën nekk ni yëpp dina ko bro xolo ba sa yaay ak sa papa yo lañ yaakar boy essay yow boy nga taxaw fi ni ñu def boy xalé jigéen yi ngay top jaruko jaru yakam jigen am gën bu wess li ngay def ni yeb jaruko mais balna la jegal na la balaw boy balna la ma boy am nga la bëgg boy amna ben projet han te yene na ma ñu bok
dama bëgg nga ñëw projet bo mu duggal les nga jappalé sama nga jappalé ma waaw ma jappalé la boy lo graal boy sama xarit nga boy jeri yo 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 yeah.